Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Asalaamaaleykum mbokki internet yu Setsima TV ñu ngi leen di nuyuwaat tey ci seen beneen émission seeti ndaanaan tey nag ndaanaan bi ñu seet si kenn dootu ko présenté ci réew mi donc gis ngeen tout à l'heure ñu ñëw ndogu see këram macha allah fekk fi soxnaam Khadija muy Pape Sidy Fall bu 2STV Pape Sidy ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sëñ Khadim di nuyu mboolem internet yu Sénégal particulièrement ñi nga xam ne ñoom ñooy yër site bi di Setsima TV di leen ziyaare bu baax ci weeru koor gi te di leen baalu ak di leen baal. macha allah alors Pape ginnaaw nag bu ñu la gërëmee ci ndogu bu am solo bi macha allah ñu fekk la itam ngay julli tey moom yaakaar naa ne ci weeru koor la dañuy gën a wax ci diine parce que Pape Sidy Fall ak diine Pape Sidy kenn dootul nattable carrière am ci 2STV wala carrière am ci wàllu animation ren bi ñu la ràññee wala at yi weesu ñu gën la ràññee ngay liggéey ci diine lu am solo par exemple ay mel ni màggal gàmmu nga ciy def liggéey bu am solo c'est-à-dire transition bi diggante animateur hip hop bi ba ci ki nga xamante ne bi maintenant présentateur la buy dem ci këru diine yi di fa def liggéey bu am solo naka nga mën a maîtriser loolu Pape. Bah je dirais pas que dama ko maîtriser mais dama nekk nit ku neex waxtaanal ci domaine bu ma maîtriser wul muy domaine u diine ñaari nit ñi dañ naan nañ bàyyi ustaas yi ñu wax ci diine mais ustaas yi en général dañuy waxee ci seen niveau xam-xam maanaam ay nit ñu xam lañu ay nit ñu miin ay nit ñu xam aaya yi ay nit ñu xam alxuraan li ci ne ay nit ñu xam Serigne Touba lu mu bind ay nit ñu xam Seydi Hadji Malick Maam Bu Kunta ak ñooñu nga xam ne suñu ay kilifa lañ bàyyi ñu sax njabootam li ñu wax ak li ñu bind ñooñu xam nañ ko waaye bi ñooñu di bind suñu mag ñu baax ñooñu ustaas yi rek taxuñ képp kuy sénégalais képp kuy doomu réew mi wala képp kuy jullit yow yaa tax ñoom ñu sonnoon démb ngir ñun ñu mën a jëriñu tey dafa am nag loo xam ne pédagogie moo ci yegg Serigne Sam Mbaye amoon na pédagogie boobu doon ko yeggali ci ñoom ci ñun Alaaji Bu Saaxo amoon na pédagogie boobu doon def de telle sorte que bu ñuy wax même bu dee alxuraan ay jiitu ak xasida ak ay hadis ñun ñu mën a comprendre ci niveau bi ñu toll ba mu nekk loo xam ne ay ngëneel lay nekk ci ñun yu àndul ak ngaañ-ngaañ léegi nag ma seetlu loolu ma ni bon avec mon sama ñàkk a xam mon innocence su may laajte xëy na dinaa laaj question yoo xam ne dafay basique wala dafay simple wala dafay terre à terre pour oustaz bu jàng alxuraan que Pape Sidy bu koy laaj dafay def différence damay laaj ay laaj yoo xam ne ay laaj yu ñàkk fayda lay doon waaye xëy na boo ko lëx mboote wala boo ko laajee ko xam li mu la ciy tontu dina géeju xam-xam ba ñëpp mën cee jëriñu te man en tant que jeune su ma demee di laaj ñëpp ñuy jeune peut-être ils vont se dire la même chose ne loolu de bëggoon naa ko xam waaye dañ koy rusa laaj xëy na am na ñoo xam ne tey dañuy julli suba ngoon gu dégg bëccëg seen suuf du tàggalikook seen jë du tàggalikook suuf si dañuy respecté waxtu yi waaye mën naa am ruus nañoo laaj nu ñuy taayaa bu ma demee laaj ko ci sama niveau de connaissance la toll mën naa am ma jëriñ ñaar wala ñetti nit waaye je n'ai jamais prétendu être un oustas wala quelque chose de ce genre damay bëgg rek ñi nga xam ne dañoo yor lu baax ñu wan ñu ko de manière très simple. alors daawuñu ko faral di gis ci animateur moo xam mbalax la wala animateur hip hop wala quelque soit alpha daawuñu gis muy dugg dëgg-dëgg ci diine ji comme ni nga ko defee ren nga xam ne dañu la gis nga dugg ci dem nañu sax ba gis la yow ak Serigne Mountakha donc gis la nga liggéey loolu également fële ca Medina Baye këru diine yi donc daawuñu ko faral di gis ci animateur léegi critique yi naka nga ko dundee parce que am na ñoo xamante ne bi tout au début daawuñu nangu avant nga ciy liggéey bu am solo bi. waaw dafa am loo xamante ne nii lu bees ci bët doomu aadama vélo buy pédale woon nii ba mu yàgg mu xëy bëgg a changer doxalin dafay métti ci tànk yi koy jéem a def loolu la nit ñi dañu am routine pour ñoom l'islam vendredi rek lañ ko war a def Sénégal pour ñoom boo làkkul arab bu géeju ba nga xam ne gars yi dañuy jommi wala ngay tari alxuraan à longueur de journée waroo wax ci diine te yàlla waxul ne diine kii moo si war a wax kii waru si wax boo demee ci njabootu Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass am naa balaa nit ñi di gis am naa benn portrait bu ma def benn documentaire bu ma def bu ma réalisé bu tudd Baye la solution de quoi la solution pourquoi ça il faut pas être oustaz pour nga xam ko
c'est juste un truc intellectuel parce que Baye mu ngi njëkk a bind livre am bi mu nekkee xale mu tuddee ko Ruhul Adab toftal ci beneen livre boo xam ne mooy l'Afrique aux Africains donc boo nekkee intellectuel wala nga bëgg a xam leneen lu bokkul ak liñ lay wax ci Serigne Touba da ngay dem daaray Kaamil nga dugg ñu wan la Serigne Touba li mu bind ci xam-xam ci dundinu doomu aadama ci société ni muy doxee ci ndaw ñi wax la fi mu tagg yonent bi wax la fi mu julli ci moom wax la li mu wax ci les sciences de la vie après dafay woroo ak ñun li ñuy faral di dégg et pour dire stop à tout ça da ngay dem seeti ñi nga xam ne ñoom ñoo détenir vraiment la connaissance à l'état pur du réduire Serigne Touba mooy wax ci Serigne Touba tout au long d'une nuit en disant que moo julli ci géej gi moo def tubaab bi nii mais Serigne Touba mënut a bind 7 tonnes 500 ñu yem si loolu man damay jéem a xool liñ ñu waxut ma laajte ko bërki démb dama posté ci sama Facebook ne man la kase wala yéen tamit bu ngeen demee ci ay bërëb bon je vais reformuler la question peut-être mu am ñu mu intéressé ñu mën ñu ci répondre ma ne est-ce que c'est moi wala bu ma demee ci armeel mbaa bu ma demee ci cérémonie mbaa bu ma demee ci jàkka da ngay dégg imam bi ne def leen faatiha fukki ixlaas ak benn ñetti salaatul ala nabi tëjee ko ayatul kursi su ma commencé faatiha teg ci ñetti lixlaas balaa ma pare troisième lixlaas bi sax mooy nga gis ñu pare taf ñaan nii man damaa xamul ndax ñoom dañoo am ay raccourcis yu ñu xamul wala gars yi ñoo yàkkamti rek xam nga c'est une question très bête mais quand on y réfléchit un peu rek tu te dis ah mais pourtant man maay toog ba mu yàgg ma bind ma ni sobe sperme dañ ne sobe la quoi man niw mais pourtant sperme moo defar nit en fait ci bon biologiquement parlant am na lu ñuy wax ruuxu mu ngi dugg ci 90 jours ni ko l'islam jàngale ci biir doomu aadama yàlla dafay dugal ruuxu ci bu xale bi amee ñetti weer loolu science mu ngi ko découvrir après mais bi ko l'islam di wax mooy bi alxuraan di yegsi donc le prophète n'avait pas les outils de la science donc boo déggee loolu nga dégg li nga ni ah mais pourquoi kon sobe nekk maniw nekk sobe te moom moo ñuy defar en général après nga dégg boroom xam-xam bu ne ah maniw de du sobe waaye bu nekkee en contact avec l'air sobe la xamuma woon xam naa par mon biais am na ñeneen ñu xam ainsi de suite pourquoi Sénégal jigéen ñi du ñu dem juma comme góor ñi ni ñuy demee juma c'est ce genre de questions très basiques très simples on ne s'en rend pas compte en fait dire Pape Sidi c'est un animateur de hip-hop oui je suis un animateur de hip-hop et j'en suis très fier mais man damay xëy di animer matinal boo xam ne c'est une émission généraliste damay dalal ay docteurs damay dalal ay jàngalekat damay dalal ay juristes damay dalal ay politiciens damay dalal ay économistes damay dalal ay kilifa diine damay dalal ay kilifa aada damay wax ci affaire ressources naturelles dama koy def lundi mardi mercredi jeudi vendredi de 8h à 10h 2 heures de temps par jour aaru mbedd 1 heure de temps laa koy def par semaine léegi dire Pape Sidi animateur rap la c'est essayer de réduire mon champ de tir pour me stigmatiser alors man su ma nekkee nit bu ñàkk fayda damay nekk ci loolu di werante non man waruma nekk animateur rap non dama naan ok yow loolu nga dégg loolu nga gis loolu nga gëm whatever man en tout cas man boo ma seetaanee si benn production bu may def da ngay leer ne kii li muy wax xamoon naa ko wala xaw ma ko woon waaye dina am ñaar wala ñett ñu mel ne ni man ay jaayir ñu ci jariñu d'où l'importance d'où la quintessence aujourd'hui on voit que suñu tarixa yi dafa am ñu bëri ñoo xam ne pour lu feesal seen poche dañu koy utiliser pour comme dóorikaay baas pour baas bi jax gars yi daanu leer jox la xaalis man defuma loolu man bëgguma gars yi jox ma xaalis au contraire man maay dem seeti sëriñ def ak moom interview wax ma maamam lu mu wax ma lu nekk ci yàlla wax ma lu nekk ci alxuraan may yëkkati sama wërsëg siyaare ko ba pare dellu si wat jël élément bi traité ko de manière professionnelle mooy portrait à la sénégalaise yi may def da ngay dégg ñoo xam ne dañuy nekk ci internet bi di def ay live naan sëriñ ñoo yàq Sénégal defaluñ dara Sénégal nga wane maam Thierno borom daaru nga wane fi ñuy wax Sikori la mu fa def ni muy jël ci ay ndaw ni mu leen di redressé nga wax Baye Karim ma dem indil la Baye Karim Touba Bogo taalibe yi nekk ci mbedd yi delluwaan bu ñu paree xaalis bi bu ñu ko joxee daf koy jël ndakate dagg ko ay terrain defar ay tali defar ay l'hôpital utal leen fa ay bërëb defal leen fa ay tool il est en train de participer de manière positive
à une bonne démarche de notre société. Et si on ne met pas en lumière ces genres de pratiques yem ci tagg leen sant leen gërëm leen sa bàyyee diw dina am lu ñuy raté ci seen vie lu am importance dañuy bàyyi ba ñu romb ñuy door a taxaw ci loolu. boo demee ci Cheikh Mahi Cissé wala Cheikh Mahi Niass muy xalif général de Medina Baye am na beneen mbir bu laxasu ci ginnaaw le fait que mu nekk doomu Baye Niass muy def tafsiru alxuraan chaque 17 heures di jàngale alxuraan toog ak ay xale di leen ko jàngal ba léegi. te boo ko gisee mës nañ ko ramasse autopolice mës na ko ramasse xamu ko ndax woyof ndax ni mu woyofalee àdduna tellement modeste ces genres de choses là on peut prendre ces exemples et les montrer à la jeunesse. Man mon combat c'est pas pour ñi xam ba pare man mon combat c'est de faire de telle sorte que ndaw ñi mel ne man xam ne on a des personnes de valeur dans ce Sénégal et que ce Sénégal là a besoin de les connaître am ay repères boo seetaanee rek dañ naan la waaye ndaw ñi seen repère Balla Gaye la Modou Lo du dëgg ñun dañu bëgg Cheikh Mouhidine Samba Diallo ndax dafa am ay vertu am ay valeur bàyyi lépp ci àdduna jagleel boppam communauté ñun on aime bien la famille de Cheikh Omar Foutiyou Tall Serigne Mountaga Tall li mu liggéey ci Sénégal en termes de jurisprudence dañu bëgg Thierno Souleymane Baal ci li ñu def te ñun bu ñu demul gëstul ko suñu bopp xamal ko suñu bopp kan moo ñu koy xamal donc loolu rek moo ma tax ma dugg ci nekkuma concurrence oustaz sama àlliwu soriwul jéemuma xam diine ji comme nu ko ñeneen ñi xamee waaye damay bëgg indi rek lenn loo xam ne xëy na bëgg naa koo xam te ni ma ko bëgg a xamee noonu laay jàpp ne ñeneen xëy na bu ñu ko xamee dina leen amal njariñ c'est juste un truc qu'on va essayer de dajale mais pas du animateur u diine wala non je suis un animateur simple léegi animateur simple boobu ma nekk damay dem ma jël ay informations en fait mon rôle c'est de trouver des informations et de les donner au public c'est tout ce que je fais damay dem wëri xibaar ñu joxe xibaar bi gam-gam leewu ma compétir loowu ma tollalewu ma te it dirantewu ma mbagg ak kenn waaraatewu ma aussi. d'accord donc loolu dafay prouver rek li nga xamante ne bii gars yi tàmm nañu ko di wax ci Pape Sidy parce que am na loo xamante ne bii c'est général mais damay ñëw léegi-léegi ci li nga jóge léegi muy wàllu yi nga xamante ne bi da nga koy def gis nañu nga def portrait récemment ci benn maire bu nekk Parcelles Assainies def ko également ci koo xamante ne bi ay kilifa yu bëri defal nga leen portrait ba bi nga defalee portrait président Macky Sall mu jur ay critiques. J'ai vu le travail c'était vraiment joli. Sadio Mané man ak moom ça va la ñu seq ñaari yoon defe naa la ñu daje aéroport ça va Pape Sidy ça va Sadio mbaa yaa ngi si jàmm je ne les connais pas en fait. Serigne Dia bu Sénico defaral naa ko portrait musuma koo dégg téléphone xamuma ko su ma ko gisoon nii du ma ni kii mooy Serigne Dia ñi may defaral portrait kenn ci ñoom du ko yëg bisu portrait bi lañ koy dégg c'est-à-dire c'est des gens qui ont fait quelque chose de bien dañu def ay mbir yu baax ci seen dund man ma jël sama propre initiative ne du ma xaar ba ñuy génn àdduna may wax lu baax li ñu def. kon du lu ñu lay fay pour nga def ko. déedéet xamuñ ma sax en général 90% yi xamuñ ma ñi ma ciy xam nu néew la ñuy doon. du loo xamante ne bi tam sa liggéey ñoo lay fay pour nga def ko yow sa initiative boobu. amul kenn ku si mës a yëg xanaa balaa ngaa fay nit yëg ko. am na ku ma mës a woo ne ma waaye sëriñam dafa bëgg ma defaral ko portrait ma ne ko non ça ne marche pas comme ça portrait pour ma def ko am na ku ma bëggoon a defaral portrait Thierno Sama sax dama woo benn taalibeem ma ne ko na ma jox numéro doomam mu jox ma numéro doomam ma wax ko mu ne ma dafay tàggu sëriñ bi ma ne ko kon nañ ko bàyyi parce que boo ko tàggoo mën na ko bañ a def mu ne ma noo bàyyil ma essayer ba xam parce que bëgguma def loo xam ne sëñ bi yëgu ko mais su ma yëgoon du ma ko laaj dama koy def ba pare parce que Thierno Sama sa mérité na Sénégalais yi xam ko dama bëggoon def portrait Serigne Babacar Sy Serigne Mansour xalif général des Tidianes ma woo chauffeur am Dia ma ne ko ku tedd ki laa bëggoon a defal portrait mais dama bëggoon nga boole ma ku ko xam mu jox ma information yu wér yu vérifiable mu ne ma xaaral mu jox ma doomam ñu laaj sëñ bi xam nga yooyu dafay mel ne day puukarew mu ne déedéet nañ bàyyi ba ci kanam ma ne su ma yëgoon du ma leen laaj ce qui veut dire que ñoom en général ñi ngay defal portrait yëguñ ko Ami Sarr Fall defaral naa ko portrait musuma koo gis je ne la connais ni d'Adam ni d'Ève moom it sur Instagram la ma bind message ne ma ça m'a vraiment fait plaisir ma ne ko merci amul problème jërëjëf foofu la ñu yem ñetti message
Gorgui Sy Dieng pareil defaral naa ko portrait bu extraordinaire bu tax nit ñi gën ko xam gën ko bàyyi xel gën ko naw gën a xam li muy liggéey. On ne s'est jamais vu musuñu wax téléphone commentaire Instagram la ñëw si post bi fi ma ko posté ne ma merci beaucoup frère ça me fait plaisir ma ne ko jërëjëf. On s'en arrête là c'est quelque chose boo xam ne defuma ko pour xaalis dama koy def parce que dama jàpp ne les gens ont réussi des choses à montrer aux gens maanaam ay nit ñoo xam ne dañu def loo xam ne jar na ñu wane ko ñu jël ko ñu wane ko. Macky Sall defaral naa ko portrait dégg naa ci lu ne saaga façon saaga bu ne dégg naa ko ci tu es un corrompu tu es un politicien tu es un nangam. Moi j'ai le sens de la répartie pour ne pas trop abuser wax ci sama problème man du ma influencer wala mu may dicter. Macky Sall ba bi muy nekk président de la République bu Sénégal 2012 defaral naa ko jaar-jaaram retracé naa parcours am. J'ai jamais vu Macky Sall on s'est jamais parlé mais il a quand même un parcours extraordinaire bi mu nekkee xale ni mu juddoo jóge ci ndóol jaayante ñafe am wayjur bu ñàkk am ay wayjur yuy góorgóorlu di jaay nga mujj nekk sa papa nekk gardien école ak baykat nga mujj nekk président de la République ça c'est un parcours joli ou pas mais nag bu nekkee président 2012 ba 2022 xaw ma 24 loolu leneen la loolu c'est le jugement de son travail en tant que président de la République mais l'humain la personne de Macky Sall mérite d'être connu pour donner de la motivation aux gens ñu xam ne lii kat référence la amul kenn ku ma si mës a woo benn daam laa woo sama benn xarit bu dëkk Fatick yaayam moom moo nekkoon moo nekk géwélu Macky Sall yaayu Moussa Kara moom laa woo ma laaj ko yenn information yi mu jox ma dem wërali sama bopp parce que man bu may def portrait nit damay dem laaj ñi mu xam laaj ñi ko xam wëral sama bopp lire article def ay recoupement d'information pour ma def benn portrait daf may jëlal semaine may def enquête topp action yi ñuy bind di daw Ablaye Diaw laa am chance doomam journaliste la ñoo bokk i rajo mu ne ma paa bi lii laa la ciy wax mais bi ma joxee texte bi c'était tellement joli que dama reformuler yenn kii yi rek mais tout le reste c'est son fils qui me l'a donné. D'accord Ablaye Diaw alors Pape Sidi d'après loolu yëpp nga sacrifice yooyu ngay def donc ak yenn critiques yi ngay jot yenn mais aussi am na ay retours yu positif li ma la bëgg a laaj mooy ndax da ngay continuer di ko def portrait yi wala da ngay arrêter. non dama koy def fan yee ne man xam nga dama nekk congé xam nga boo jëlee sa téléphone nag ñàkk loo def man dama fi mu nekk nii dama noppalu ba sonn daal parce que koor gi yëpp dama ni woon du ma liggéey daal mais jàpp naa ni sama yaram mënul loolu bon de temps en temps ma dugg ci internet bi déconner ak sama gars yi rigoler jàll ci beneen affaire moo tax ma xaw a stand by pour portrait yi parce que dama sonn dama saturé booy dama yeewu 5 heures du matin dem liggéeyi télé 13 heures ma dem rajo jóge fa 16 heures ñëw sama kër am naa ay studio te émission pour nit ñi seetaan ko mu am contenu bu correct il faut nga liggéey ko la veille c'est-à-dire il faut que tu travailles il faut que tu programmes les invités les chroniqueurs il faut que tu programmes les éléments l'accrochement il faut que mu am information yu crucial yooyu jox nit ñi te loolu pour le faire il faut un travail derrière te liggéey boobu dafa métti que ça soit à la radio que ça soit à la télé moi aussi je mène une vie sur les réseaux sociaux parce que c'est notre époque suñu jamono la il faut qu'on existe sur les réseaux sociaux parce que je me dis que c'est peut-être l'avenir de la communication je veux être à cheval entre les réseaux sociaux et la télé donc dafa may permettre nit ñi bu ñu amee lu ñu xalaat wala luy xew rek dañuy ñëw directement si man wax ma ko après man ça me permet d'avoir des informations en temps réel dafa may permettre ma garder cette proximité avec la population moo tax c'est très difficile pour man. D'accord loolu succès la parce que tey am na ñoo xamante ni bi ci Facebook Instagram rek ci la ñu amee succès feeñu ñu télé yow macha allah ci Instagram bi dañ lay suivre ci Facebook bi dañ lay suivre loolu star la ci benn côté réseaux sociaux yi star également côté 2STV parce que itam bokk nga fi mu nekk nii ci ñi ko téye succès bi yow noo koy dundee ñaari succès yooyu quoi. succès moom ay affaire kii la rek affaire appréciation la en fait. C'est comme si benn chauffeur nga dugg ci oto mu ne daf la yóbbu Tamba mu yóbbu la Tamba nga wàcc di ko tàccu il a dit chauffeur la am na permis pour mu mun daw fii ba Tamba c'est son travail man c'est mon travail
nekkul lu may bajantu wala lu may yëg sama bopp wala lu may xoggaliku mbaa lu may néewee ka res. Pour man c'est un travail naturel normal que je suis en train de faire sama gagne-pain la comme ni ma amee apprenti buy xëy lang ci car rapide am di laaj ay weccet di dugal ay clients di leen keese di dem di leen yóbbu noonu laa nekkee di wër ay information di dajale ay nit ñuy wax seen xalaat ci réew mi ma koy def de manière à ma manière parce que y a la manière Pape Sidi bon jarul ma ci xoggali ko may bu dee ko wante quoi jarul ma yëg succès quoi man grawul quoi. quoi. am na lu la ci gën a neex succès bi parce que aussi bu fekkee ne da nga jaar ci benn période boo xam ne période bu metti la période bu galère la ñëw ci benn période boo xamante ne bi macha allah tey ñu ngi la fekk sa kër yow ak sa soxna te itam bu ñu demee njaareem yaa ngi fa tabax kër yóbbu sa yaay macha allah donc kon je pense que loolu bokk na ci li la gën a neex wala. waaw parce que liggéey boo gis rek ci àdduna dafay am accomplissement. boo seetee jamono mun ngaa nekk xale ngay am ay rêve boo nekkee xale boo fëgg ci Sénégal xolam li ci nekk mooy bu ma màggee yal naa tabaxal sama yaay kër yal naa am jabar yal naa am oto yal naa ko yóbbu màkk loolu moom mooy suñu rêve ñun ñëpp léegi nag bu la yàlla dimbale ba nga mën def loolu alhamdulilah ngay wax te la taxoon ñu nga am loolu nga bañ koo bàyyi nga gën koo faydaal gën koo fulaal gën cee géeju gën cee am pastéef parce que si jamais nga commencé avoir le melon rek commencé yëg sa bopp wala commencé yëg succès rek après dafay jafe mais nag dafay métti des fois c'est très difficile parce que des fois nga enchaîner benn 3 wala 4 jours boo xam ne nelawoo sax 2 heures de temps nit def boole kook ay concert boole kook ay activités parce que sa liggéey la c'est ton travail que tu es en train de faire nit gis la nuyu la fekk déggoo ko boobu sa bopp bee ngi riir wala mu bind benn commentaire tontu woo ko mu ne waaye yow da nga commencé yëg sa bopp su ko gisee noonu rek daf lay gaañ. voilà Pape Sidi foofu laa bëgg a ñëw parce que ñenn ñi nee nañ Pape Sidi kër gi mu tabax Diourbel nga xam ne fu lu mu tabaxal yaayam c'est des millions alors que télé salaire u télé bon mën na bañ a toll noonu xaj na Pape Sidi fan la jëlee ay millions yu mu tabaxee kër c'est vrai que Pape Sidi yamul ci télé rek wala. non man damay am ay partenaires yu may liggéeyal. mun naa lim su ngeen ma baale je travaille avec Jumia je travaille avec Nescafé je travaille avec Pepsi je travaille avec Kiren avec Orange je travaille avec des structures comme ay Union européenne ay l'ambassade de France dañ may woo quoi di ma confier ay liggéey yoo xam ne dama koy def damay liggéey ak yeneen structures yu bari loolu sama benn wàll ci samay partenaires yoo xam ne c'est des partenaires je vais dire à vie. beneen bi des mooy je travaille à la télé je gagne ma vie bien man bëgguma woon nekk animateur buy wax maa ngi nuyu diw maa ngi gërëm diw maa ngi sant diw parce que loolu dama koy ragal quoi parce que damay wax nit bu yàggee wax may ma gémmiñam dafay xasaw damay bëgg lépp lu may am ma ñàkkantel ko sama bopp ma xas la ko quoi après loolu bu ma paree damay dem rajo boo demee rajo mën naa bañ a am salaire bu ne géej waaye dafa am lu ñuy wax voix off léeg-léeg ñu def voix off ñu fay ñu 150 000 des fois ñu def 200 000 des fois nga dem ba 300 000 si voix off yi ça dépend si parce que loolu sa baat la loolu ngay jaay man sama xarkanam laa am di ko jaay ak sama baat ak des fois sama aura loolu la ñuy wax jëmm parce que sénégalais xamul talent ñaari siiw la xam xëy na talent bii ma am moom laa amoon bu yàgg waaye nit ñi xamuñ ma woon mais bu ñu la xamee découvrir ne kii kat il a quelque chose d'intéressant ils vont rester avec toi et puis yàlla dafay maye des fois mën nañ am benn nit bu wax benn affaire mu bañ a am porté yow nga wax même affaire boobu mu ëpp audience mu ëpp audimat mu ëpp porté c'est par rapport ak yow si point yi la yàlla teg léegi nag bu la si yàlla tegee da ngay xool loo xam ne boo tëddee yow ak sa ngegenaay di nga nelaw tu seras quitte avec ta conscience doo wax luy féewale doo wax luy boddi konte doo wax lu ñaaw doo wax luy yàq réew maanaam da ngay jéem a xool nooy amee benn genre finesse ba jéem a def maam Abdoul Aziz Dabakh li mu defoon 40 ans zéro faute ñu sama genre gi le commode mortel mënuñu ko parce que ñun chaque jour ñu ngi ci ay tooxi doon ay bêtises yàllaa ñuy sutural xëy na ba nit ñi gisaguñ ko waaye ñu ngi jéem suñu kéemtalaay kàttan. alors léegi fi may jeexale mooy transition bi ci célibataire gi nga nekkoon tey jile macha allah nga gérer njaboot soxna si nekk fii mais aussi mère bi qu'est-ce que ça fait donc ñaari dundin yi Pape Sidi mën nañu wax ni fi mu nekk nii mu ngi sant yàlla alhamdulilah. alhamdulilah yàlla na ma yàlla sant na ma yàlla santaat naa yàlla di sant yàlla di wax yàlla ñu yàlla sant yàlla célibataire mbaam xuux la célibataire bu dee du dugg àjjana
laal nga ma question bu ma neex alhamdulilah. dama dégg benn waaraatekat defe naa Tayib Socé la mu ne yàlla bi mu sàkkee aadama daf ko bàyyi muy balaade wu noonu rek. jëkkër ak jabar ci la ne ko yow ak sa jabar awa mën ngeen a dugg àjjana. waxuma célibataire du dugg àjjana dañ koo bind fenn ci alxuraan mais boo nekkee célibataire boo dee ni il faut nga am jabar. célibataire égal mbaam xuux. maa leen nuyoo loolu xam naa dinañ ma wax lu nekk mais faalewu ma leen booy sabar. j'adore cette question posé waat ma ko. célibataire égal mbaam xuux. alors merci beaucoup donc loolu moo nekkoon tey ndogu bi nga xamante ne bi def nañu ko ak Pape Sidy Fall moom itam di ndaanaan loo xamante ne bi macha allah comme ni ma ko waxee dootuñ ko présenté ci réew mi mais Pape laataa ngay tàggatoo question bi dama koy booleeg tàggatoo bi mooy gis nañu ne ñaare animateur dañu koy taxé de du am jot du téléphone animateur ñaare pour nga jot leen dafa jafe yooyu et puis nit ñi la bëgg a soxla yëpp bëgg la jotandoo c'est-à-dire animateur naka la war a dundee pour génn ci. boo amee temps nga wuyu quoi parce que dafa am lu bëri loo xam ne nit ñi dañ ma koy reprocher surtout man mooy man du ma wuyu téléphone xaaral ma defal la exclusivité liiral ñaata discussion ñoo nekk nii liiral non discussion yi ñoo nekk nii verte bi noonu ñaata la. 6957 messages discussion c'est-à-dire 6957 personnes bind nañ ma message wuyu ma man en temps normal damay takk vert parce que dama yëpp damay sëgg sama téléphone di répondre te lii WhatsApp kase la WhatsApp kase su ma demee Facebook wala ma dem Instagram da nga naan du dëgg su ma demee Twitter da nga naan du dëgg noonu lay jotee ay appel diggante bi ñu fi toog ak léegi jot naa fi lu war a mat 5 appels mais mënuma décrocher parce que dama nekk ci kanamu caméra te caméra li mu soxla mooy xel nopp làmmiñ téléphone li mu soxla mooy xel nopp làmmiñ léegi da ngay bàyyi li ngay liggéey wuyu ñi lay woo ndax sa liggéey ñu bàyyi sa liggéey bàyyi la nga des ak ñi ngay wuyu allo waaw ma waaye way nice gars yi léegi dañuy dugg ay forfait yoo xam ne dañuy mën a woote en temps illimité du ñu fay dara donc il faut nga organiser wu un peu la part des choses des fois boo woowee nit jotoo ko nga yónnee ko SMS allo maa ngi lay woo jotuma la mais boo bëggee waaye woo naa la ba sonn jotuma la message naa la ba sonn jotuma la mais c'est-à-dire boobu dafay fekk ne yow ni nga koy defee dis-toi que am na 2000 wala 3000 personnes yoo xam ne même point wala même sujet wala même yitte am nañ ko. imagine rappeurs yi rek boo leen jëlee mënuma satisfaire seen demande ñoom ñëpp waxuma la ak nga bëgg cee booleeg yi bëgg a wax ci affaire litige foncier bu am ndengeleer kii bëgg a wax ci affaire Ousmane Sonko kii bëgg a wax ci affaire politique FONGIP kii bëgg a wax ci DER kii bëgg a wax ci émission rajo kii bëgg laa jox benn marché publicitaire des fois nga perte ay marché des fois ma dugg sama contact Instagram ma xool gis benn nit bu ma yónnee message ne ma dafa bëggoon a liggéey ak man ci benn événement mais soo duggee Instagram tak boo duggee nii tak gis nga waa Pepsi waa Jumia waa nangam affaire liggéey la Sénégal Love léegi boo duggee fii nii demande de confirmation fii mooy message ñi nga xam ne abonné woo si ñoom nga gis lii yëpp ay message la yoo xam ne mën nga koo swiper fii ba suba ci waxtu yi fi la lay fekkaat da ngay wëndeelu ba sa baaraam bi di métti te yow da ngay dem ba foog ne jeexal nga xool gis flèche bu ndaw bi nekk si côté bi ndakate bougé go après da nga naan ok ñi ci des su ma xamaatee temps dinaa leen rob léegi balaa ngay amaat temps yow fekk am na ñu tollaat lim boobu ñu yónneewaat léegi nit ñi ñoo lay jéggal rek comprendre la xam ne du rëy du puukare du jaay affaire waaye ay ñaari gët rek nga yor bennam xel te ñaari gët bennam xel boobu mënut a waxandoog ñëpp à la fois des fois ma gis ku ne ma utal ku la administrer sa page wala ku ne ma utal assistante ma ni man bugguma loolu dama bëgg bu nit bindee commentaire ci sama compte Facebook wala Instagram wala nanga man ma jël sama temps répondre ko parce que man la waxal waxul ak keneen bëgguma def loolu bëgguma ut nga woo ma allo Khadim man la Khadim kookan la Khadim waaw nga dégg ku ne la waa Pape Sidy dafa jàpp quoi woowaat ko ci kanam bëgguma loolu dama bëgg boo ma woowee même su ma yéexee décroché bu ma décroché mu nekk allo Khadim c'est-à-dire je veux avoir ce rapport très humain avec les gens je veux pas un truc mécanique ouais depuis que je suis Pape Sidy benn téléphone bii laa yor benn numéro bi ma nekkee Kaolack Dunia Kaolack ba tey benn numéro bii laa yor def naa tuuru Sénégal lu war a mat 5 fois fu ma dem bu ma wàccee nit ñi dañ may laaj sama numéro ma jox leen donc région bu nekk am naa fa lu war a mat 5 wala 6 personnes yoo xam ne saa yu ñu xëyee dinañ ma woo mbaa ñu message mbaa ñu nangam imaginez bitim réew
boo fa demee da ngay gis ñoo xam ne say wóllëre lañ sa liggéey dafa am lu muy laaj ñoo xam ne ñoom ngay liggéeyal en temps plein da nga leen di woo ñu lay woo ngeen di coordonner c'est ça qui fait marcher le travail nous travaillons dans la communication et nous avons besoin de communication donc pour génn si moi je pense que il faut avoir le sens de la priorité parce que jubb bi la fal boo ko watee am ñu bëri folli la dafa am lu tax ñu lay woo mooy liggéey bi ngay def boo bàyyee liggéey bi ngay def topp ñi lay woo dootuñ la woo ndax liggéey bi ngay def da nga koo bàyyi donc da ngay focus ci li intéressant rek. merci beaucoup loolu duñ ci tegaat dara Pape Sidy donc loolu moo nekkoon ndogu bi ak Pape Sidy Fall ñu koy gërëm bu baax a baax di ko sant ci dalal bi mu ñu dalal fii nii ci këram macha allah waaye nag di gërëm Pape Sidy def nga émission bi ba mu jeex te tuddoo Khadija donc man maa ngi gërëm Khadija moom moo ñu préparé ndogu bi nga xamante ne bi fekk nañ ko fi yëpp Pape Sidy xam ma may la rek nga gërëm ko sinon vidéo bi génnee day garaaw. may takk ñaareel. merci beaucoup jërëjëfati Ousmane sama caméraman ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax mi ngi noonu seeti ndaanaan la woon ak Pape Sidy bàyyi Mame Bousso série Khadija di leen jox dig daje incha allah beneen jotaay. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.